noo may clashé te waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga noo may clashé te waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga noo may clashé te waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga noo may clashé te waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga noo may clashé te waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga noo may clashé te waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga wala dag maa bëgg a nandal lu ma yëgul tunuma luy mbëggal bañ ki la bëgg di xeexal ki la bëggul ñàkk ak xel ko la xam-xam wesu wóor loolu mbedd bekk dara je dina je kër gekk lépp wax si ñun how come they got the boss to talk to me about race 2% does not see another one color way he or she is traded the right way if you want some help go open to the pages of the last book rebel some of my raps help you should pay me more attention, avoid the tension. A little something cool, become best difference, worry about the distraction. Sometimes you might think that you're fighting with someone, but you currently doing it with another one. Be careful, bitch. No may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no may clash it waxoo dëgg naka lay xamee ne man ngay waxal nigga no